waaleykum salaam wa rahmatullah yaaram mbaa yaa ngi ci jàmm waaye jaaro yi nekkul lu ñuy defar teg ko di jaay di déedéet mais sur commande la parce que dafay soxla couleur bi dafay soxla am couleuru nit ki donc ak yeneen information yoo xam ne danga koy am ci nit ki donc kon mënoo koo defar teg ko di ko jaay nit ki da koy bëgg commande ko ne la damaa bëgg nga liggéeyal ma jaaro donc nga soog koy liggéey noonu lay demee mais nekkul loo xam ne dañ koy def xëy na mun na am ñeneen am ñu def noonu waaye man vraiment yi may defar demewut noonu danga naan ma jaaru laa bëgg après ñu xool information yi ñuy soxla ci yow ak li muy àndal dog koy soog a mën a defar noonu lay demee dégg jërëjëf. waaleykum salaam wa rahmatullah yaaram maa ngi leen di nuyu baax jaar mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax mbaa yaram yi deful dara. ñu ñëwaat tey ci sarax yeeg yee ci aju yëpp rek benn par benn boo defee kii xam naa ñu ngi mënaan mu ngi fàttali Cheikh Mbeng dafa mel ni yaakaar naa waxoon nañ ko xanaa ñu jaaraat ci rek bu fekkee waxuñ ko woon tamit lu mën a xewit rek moom Cheikh Mbeng mi tabiam bi mu am dafa nekk maa yu maanaam ndox la étoile bi nag nekk mariix nekk dernière position ci ñi seen tabian doon ndox mu xamee ko noonu moom suñ Cheikh Mbeng mi bu ko defee nag moom saraxam yi pomme rouge baax na ci dina ko jariñ lu bari waaye du ca yem su ca boolee diwlin tamit baax na dana ko jariñ lu bari su doon jënd tamit lu mel ni matelas xëy na dina ko xam pusal noonu bari yóbbu ko ci daara jox ko ay dongo wala ñeneen ñu ko yittewoo daal loolu it baax na ci moom lool sax yàlla xam na ko soow it baax na ci moom lool ci sarax yooyu yëpp bu ko doon def yàlla mën naa dogal mu jural ko ay njariñ yu bari yoo xam ne sax dana ko bett ba jéggi dayo waaye nag su jugee ci loolu rek mu xam ne daal étoile am boobu dimanche bi 1h benn yoon boobu lay génn lundi day génn 10h bu demee day dellu si 17h mardi 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h mercredi 11h bu demee day dellu si 18h jeudi bi nag 8h lay génn bu demee dafay dellu si incha allahu taala 15h vendredi bi 12h benn yoon boobu lay génn vendredi lu ci topp samedi mooy topp vendredi samedi 9h lay génn bu demee mu ngi dellu si incha allahu taala bu soobee yàlla 16h mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci incha allah dem soob na yàlla bu defee loolu yàlla mën na dolli sutura yàlla mën na dolli jàmm bu baax a baax. Pape Kan moom moo ci topp moom kat tabian bi mu am dafa nekk 3 bi maanaam suuf waaye étoile bi otaaridu la waaye nag moom dafa nekk première position ñi seen tabian nekk suuf étoile moo taxaw ci njëlbeen gi waaye lu mën a xew rek njëlbeenu étoile bi dafa lëndëm li ci topp dafa leer moo tax lu muy débuté noonu lay demee waaye nag liñ ko bëgg a wax rek bu fonkoon saraxe sànqal baax na ci moom jënd ñàmbi saraxe ko lu mu gën a bari gën a baax waaye aussi jënd dugub ak mboq saraxe ko baax na waaye dugub ak mboq nag bu dee moom da koy fanaanoo bu xëyee da koy joxe loolu baax na bu ko defee étoile am bi nag dimanche bi 9h lay génn bu demee ñu dellu 16h bu demee day dellu 16h lundi bi incha allah 1h benn yoon boobu lay génn mardi 10h bu demee day dellu si 17h mercredi moom mu ngi génn 7h bu demee dafay dellu si incha allah 14h vendredi bi nag moom incha allah mu ngi génn bu soobee yàlla 11h bu demee 18h lay dellu si samedi bi 8h lay génn bu demee day dellu si 3h déedéet vendredi laa bëgg wax de vendredi moo jiitu vendredi lay génn 8h bu demee day dellu si 3h samedi bi day génn 12h mooy midi benn yoon boobu rek lay génn kon xam naa bu njëboo yem ci ñaar ñooñu rek ba suba incha allah wala ba ci kanam ñu ne ci yeneen it yàlla na yàlla def jàmm ak salaam.